mbokk yi amaan nañ mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi démb kat amaan nañ ay taw dimanche amoon nañu ay taw démb tamit amaan nañu te li ci gën a bees mooy côté Matam bi nga xam ne taw yi xawoon na fa néew lool amoon Matam am na fanweeri millimètre ak lu tegal côté Saloum bi tamit taw yi continué fa lu mel ni Nganda am nañ juróom fukki millimètre ak lu tegal côté Cap Skirring Jembereng tamit foofu daanaka diggante juróom ñetti fukki millimètre ba téeméeri millimètre am nañ ko gox goxaan yu bëri donc taw yi daanaka maasale na à part côté Dakar ak Thiès foofu jëm côté Louga ci côté ak Ndar foofu moo xaw a yemani tuuti mais li ci des yëpp am nañu ay taw yu xaw a yema may par yenn say ak taw yu takku li gën a fes nag ci xibaaru météo yi mooy tàngaay bi mi ngi fii tàngaay bi ci digg réew mi ak penku réew mi ak côté bët gànnaar réew mi tàngaay bi fes na lool surtout ci guddi gi jëm ci bëccëg gi taw yi nag ñu ngi koy xaar ba tey ci côté digg réew mi ak côté sow réew mi bët gànnaar réew mi nag foofu na am ab tekkaaral ba tey ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant muy tëddee ay niir yi daanaka bëriwul mais bu ñu demee ba ci bëccëg gi ay niir commencé dina former tuuti ci digg réew mi mën a laal tuuti ci bët saalum réew mi ak penku réew mi li ci des yëpp tekkaaral la ñuy am ci côté Ndar bi côté Louga ba côté Matam foofu xëy na du xaw a am niir lool mais côté Ndakaaru tamit na am tekkaaral li ñuy gën a xool nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nu ñuy saytu nu ñuy prévoir ay taw ñu ngi koy xaar ci côté Casamance ay taw yoo xam ne pareen say mand ak ay melax diggante Ziguinchor Sédhiou ba côté Kolda diggante Ndakaaru Kaolack foofu asamaan si na niis lool pareen say sax côté Kaalu Saalum ñu am ay côté yoo xam ne dina am ay wis-wis mais li ci des asamaan si dina niis fii nag na am pareen say ay leer ci guddi gi parce que foofu na am tekkaaral bu ñu demee ba ci côté penku bi tam diggante Matam ak Bakel foofu na am ay taw yu xaw a yem taw yu ay wis dañ ko am ci guddi gi ba côté Tambacounda taw yi nag dañ ko am côté Kédougou jëm ci côté Ziguinchor bi tàngaayu bëccëg gi nag fi muy gën a guddi gi ni fi muy gën a fese mooy côté Matam Bakel moom ñaar fukki degré ak juróom ñeent Ndakaaru na am ñaar fukki degré ak juróom foofu du tàng bu baax mais côté Mbour mooy am ñaar fukki degré ak ñett foofu mooy gën a xaw a féex tuuti ci guddi gi ak ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Louga bu ñu demee ba ci bëccëg maanaam àllarba bi muy tëddee àllarba bi kat na am tekkaaral maanaam après activité yi nga xam ne dimanche ba altine ak talaata bi tuuti laal na ko tekkaaral na am tuuti fi ñuy xaar tuuti ay taw rek mooy côté Kédougou mu am fanweeri degré ak ñeent ci bëccëg bi ay taw nañ ko fa xaar mais li ci des tekkaaral lañ am ak asamaan soo xam pareen saay mu leer pareen saay sax mu am ay niir mais niir yi du bëri tàngaay bi nag dina fës lool ci côté Linguère ak Matam mu am fanweeri degré ak juróom-ñett fanweeri degré ak juróom-ñett ñu am ko fële ca Podor Ndakaaru du am taw naam mais na xaw a yem tuuti ndax am fanweeri degré ci bëccëg bi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ñu am ko fële ca Mbour fanweeri degré ak ñeent ñu am ko Ziguinchor fanweeri degré ak juróom ñu am ko fële ca Sédhiou ak tekkaar boo xam ne na am lool ci bët soowu réew mi ak côté bët gànnaaru réew mi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee après taw yi nga xam jaar na fi tey ji ci guddi ñu ngi séntu ay taw ñu ngi koy séntu ci côté bët saalum réew mi ak côté soowu réew mi tuuti mais suba na am tekkaaral boo xam ne dina am lool parce que fi ñuy séntu ay taw suba rek mooy côté Kédougou bi donc loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam